que gis nañ fi imam bu taxaw nan sama jumaa ji ku fi julli da nga joxe 1000 francs imam yalla ban doomu adama la bindal niko ya mom jumaa ji yow nga wara khutba doomu adama yi nga war leena delo ci yalla war leena war jamm meuna del ci dekk bi nga nan sama jumaa ji imam gis nga affaire mi ngi ci kilifa diine yi nak gis nañ fi ay gëmmal door moy gëmmal di wulli sa afkan del xol di door moy del xol di door sa afkan ma ñew rek xaar na ma ñew rek wa may la nu ma ñew wa tejeel ma ñew rek bu len ma dag tejeel ba ma ñew rek gisee bu ma ñew rek lolu mo am tay senegal système bi mbeuru lamb yi nga xamne xalé yi ñu ngi top ci mbeuru lamb yi ndaysan guddeek beccel seen signature contrat yi ñu gis ñu toj seen bop ñi di ci xex lu nekk ñu def ko ci tay mbeur yoy ñoo ñeuk wor afkan bi entraîner ba ciéné sa population di xex nga war leena jappalé nga jël sa doole dem jébal ko ennemi afkan bi dem ñu ngir lan alalu aduna ñu ni deet yamo ci lolu nga am fañ sañu di recruter ay nerf yi and ak ñom ñu jox leen fital defo formation defo dara jakarlok sa afkan say supporter say fan fi la doon supporter ngay door ci sen kaw ay balu fital fa baye ni bul tontu nakar ba pare ngeen nek fi di fa bul tontu baye borom ko abonné ma dello ko may ñu jamm may leen ma ñew borom ko abonné ma dello ko may leen ñu jamm sa energie ma la ko ñaan ba leen ma ñew mbaam mo moy limay wax rek ma agalé légui nak ñom waye soirée performance lool lañuy sét ala banque da nga ci bu say tous ni ay xéer wuy ma é fa tek leen fofu ay xéer ñi sol talon ku ci sol talon rek na daanu ku ci sol talon na daanu bu am ci bi vrai patrice de la panthère kok lu muy jaay dama sonu bi non la de sonu ci dal yi tanku neen la def mu ngi ni panthère wuy ma panthère yow mo man dina la ciaw yu graw bu ma demande ba tay wuy ma kok non ma ngi jéggalu nak demande ci xolal ay 50 demande 80 xawma ñom bu ñu yéggé luñ may wax bo len jëlé nan la taaga dé yow panter bo len jëlé dinañ la taaga bu len jël man jëluma kenn di yow nak ma jël man ñima xam rek lay jël di té buñu ma taaga du tak ci man du man lañuy saaga sen nday yi lañuy saaga ak sen bayyi respecté wuñu len panter wuy ma nga def ma modérateur après nga def ma modérateur ok dañu saar rek Ben 22h la waron commencer nenañ minuit lay commencer yeen ah minuit lay commencer lé waaw nenañ minuit ba 3h du matin bu ngeen ñibiwul dé bu minuit joté dinañ leen waxat 3h lay commencer wa dédé nak soyez un peu qui bu len ko saga deful len dara bu len saga rak war bu len saga rak kala ni saga xale bu xess non buñu saga rakam nak rak wali deful len dara non buñu saga wali buñu saga rak wali juste que buñu ko saga imam deglu len mo soir bi c'est pas le bon moment deglu len mo buñu saga sax kenn buñu saga wali fek parce que man wali pantam la man tamit mais dama ni situation bi ni mu mel situation Sénégal fi ñu tollu ni waaw moment bi ñu tollu dañu nekk ci deej dañu nekk ci deej en fait ku bëgg jom sek da ngay bëgg domam yépp dañu ko gëna jom sek bëgg ay domam té domam dañu yaru wax dëgg yalla mom bisaba man de xamna kuma fi ngad sama dal yi